Man Aladji Diouf kan moy sa serigne domou kan la man la concerné man ni mourid man lima len serigne Macky moy sama serigne domou serigne Ahmedou Macky yo Man Aladji Diouf so deye fan lan lay deñ Dar es Salaam may deñ non rek Dar es Salaam ci fan la bok han yo so deye Touba lañ la wara deñ ba pare ngay daw Touba Yo la sape. Yo langa. Ako ba awu ba xam xam man mbam la. Mbam. Yo ya yi taw Touba ndax yow xam nga ne mbam yi amuñu jamu Touba. Ali ko do ko do ko do. Yo ya yi di daw. Yo kay mbam la mo tax ngay daw Touba. Xam tane mom mo tax ñu ñepp ñu am jamu. Ñukoy fayé magal bi war ko sant di ko gëreem ñukoy daw ndax dé melni ñun duñ mossa dé yow bi nga corona ni dañ ñola taxaw dañ sama sëriñ bi sama xarit sama doomu sëriñ di ba o fo to di ma némé ko bi ma amé corona chaque jour mu oma di ba sét parce que wara sama sëriñ pour ma ñaanal ma li nga def defal li nga bëgg defat borom xol bu ñul si nga bañé yow xaram ma dem ci sëriñ bi ma lañté ko yow sëriñ bi yow talibé kan nga talibé cheikh ibrahim niesla ay ndaysan ah ndaysan yow kan mo jëmé nit ñi aljana dama lay wax né jëmé aljana serigne touba la on talibé cheikh ibrahim niesla waye dama lay wax né ragal pété day xagné wërseuk serigne touba rek moy jëmé aljana yow est ce que koku war nañ ko daw ndax dé waxal wallahi war nañ ko daw ndax dé parce que on jour viendra ñun ñëppay dé han bay jaar kay xassal ma may talaju et nan ya raw magaluk lol barki ale yow pou la woy lo sa bat neexu sa jaar bu reey melni mbur nga do dal yow dama la xassal mako rek ku ñew di xam soxla won la ngay xangi nan do magal bal bu la deppé ay mikoro ngat ngay leuver lu ne nga wax ko señ bi han magal ga day neex ñeppay ñew ngay dara sék sa lel bu kayo nan du ma ñew bu ñew mourid gal la nek ben bop la ken mënu ko xal ñaar ñu ñepp ay mourid lañu ñu ñepp bëgg señ Touba yaakar señ Touba mëno yaakar señ Touba ba paré diko daw bëm so demul magal Touba sax nga ne man ma ngi waj magal Touba han gaay xamne yow yaangi waj so demu sax ñu xamne demo mais taxaw ci télé bi naan dem ma Touba lolu dafa ñaaw met Ela Diouf yow référence nga gaay dañu war di xol ci yow am na la nga xamantene waro ci Touba man na waaw